ñun chaque jour sunu taxawaay mooy ànd rek di gën a dooleel président Khalifa Sall parce que mooy sunu liggéey mooy sunu taxawaay parce que ñun Khalifa la ñu xam moom la ñu miin te it moom la ñu gëm mu jaral ñu lu ne si département de Mbacké fu ne ñoo ngi fay dem di def ay massification yu wér yoo xamante ne nii képp ku ñu seqal terrain bi bàyyi nga nu xel te it xam nga ñu bu baax a baax a baax a baax kon nag tey bu ñu ñëwee fi fekk si Serigne Mbacké Fall fii ci Darou Khoudoss mu am mobilisation bu mel nii mu mel engagement bi mu am ñun dañuy sawar lool pour joxanteeg moom loxo donte doon nañ ànd ci biir parti socialiste di yëkkateendoo moom di tegandoo moom tey bu amee choix bi tey ñun dañ koy rafetlu te dañuy gën a joxanteeg moom loxo ànd ak moom pour xeex ba président Khalifa Ababacar Sall am ndam. xam nga tey maa ngi sax massawu sama gars yi nga xam ne dañoo bokkoon Yewwi Askan Wi te tey ñu dem wuji Benno Bokk Yaakaar parce que man dama ragal ne tey fi Sénégal toll fi jamono ji toll képp ku mën a bàyyi Yewwi Askan Wi di dem di fekk si Benno Bokk Yaakaar man dama yaakaar ne amoo calcul politique. parce que boo amee calcul politique doo jóge ci Yewwi Askan Wi dem di fekk ji Benno Bokk Yaakaar ngir lan ngir xaalisu àdduna alal man dama yàpp ne loolu jaru ko te nit war na gore buy dund war na gore buy dee parce que ñun alal ak nu mu mën a toll li ñu ci ñaq ak li ñu ci yàlla wërsëgale loolu doy na nu sëkk lu fi nit di man ci département bi li ñu man moo ko raw fopp te dama jàpp ne ñoom ñi nu jël di leen yóbbu ñoom xamante nañ bu baax ci département de Mbacké mënuñu andi ñaari nit am nañ ci kenn koo xam ne jóge na ci nun dem xam nañ ko bu baax bi muy ñëw taxaw Sénégal ci nun la jaaree ba dugg biir taxaw Sénégal kooku mënut a gañeel kenn ab quartier bay gañeel kenn département de Mbacké bii. département bi moom maa ngi wax Antoine Philippe Diome ne ko bu doon may mooma xaalis bi muy jël wala boog oto yi muy jël di ko jox ñu bokk ci biir Yewwi Askan Wi pour ñu dem maa ngi koy wax ne ko alal jooju am na ñu ko gën a yeyoo ñu dul ñi muy jël ci biir Yewwi Askan Wi parce que am na ay sénégalais yoo xam ne bu ñu añee du ñu reer bu ñu reeree du ñu ndékki sonn nañu lool alal jooju mu jël ko delloo ko ci ñooñu ñooñu maa ngi leen di wax ne leen nañu xam ne ñi ngi jël seen bopp gas kàmb pour dugal ko ci parce que Macky moom du faluwaat incha allahu rabbi 2024 Macky Sall moom du mën a am 3e mandat parce que moom moo ko waxoon te gor ca wax ja moo ko waxoon Mimi Touré wax ko ñi mu àndal ñëpp ci Benno Bokk Yaakaar maase nañ ne Macky Sall mënul am ci mim réew 3e mandat kon Macky li ma lay wax man mooy nit kaddu lañ koy nawee nit kaddu lañ koy fonke nit kaddu lañ koy jàppee kon waay Macky bu la pouvoir giir mukk ba nga bàyyi sa wax joo xamante ni tey meloo noona na nga fexe ba 2024 na nga organiser élection yu leer nañ sa parti bu la neexee nga tànn ci ku la demal waay nag na nga bàyyi Yewwi Askan Wi ak leader bu bëgg a dem nga defe ko na ko Abdou Diouf gor sa waxe woon mooy jàkka jaa ngi nii ku mën a noddu na nga noddu parce que nag wax jooju ñoo ngi koy nettali Abdou Diouf nekkatu fi te ëllëg dañ lay nettali lii nga xamante ne tey yaa ngi koy def ci réew mi di réewum Sénégal man na conseil bi ma lay jox mooy fexeel ba 2024 bul mukk présenté wu te local yii na élection législative yii ñoo ngi lay ñaan bu ci dugal genn labaj na nga bàyyi rek ñu wote gagné maanaam jël assemblée nationale bi ngay gouverner ñu am suñ premier ministre am suñ président assemblée nationale. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ñoo ngi koy massawu bu baax a baax te xam ne fee mu nekk du palaasam man suma xarit la xam naa ko bu baax mu nekk nit ku baax koo xam ne alalam yittey doomu aadama du ko fekkee day jël alalam di ko def ci doomu aadama yi mu nekk gor nag nekk jullitit nekk nit ku baax kon jàpp naa ne kaso bee ñu ko dugal tey du palaasam te fañ ko dugal ca kaso ba man jàpp naa ne en tant que Macky Sall ak ni mu mel ci réew mi ak ni mu mel ak Serigne Mountakha ak li ko Modou Mbacké mi doomi Cheikh Bara Dolly Mbacké lebal jàpp naa ne waroon naa jomb war a rus ak lu ko Cheikh Abdou mën a wax ak lu mu ko mën a def mu ruse ko Modou Mbacké bañ ko jël di ko tëj kaso ba di ko yóbbu Sambour 10. kon ñoo ngi wax président Macky Sall na delloo si xelam te mooy tandiku ñi koy wax naan ko yawa bu ëllëgee ñoo koy wan gannaaw Ablaye Wade mos na Abdou Diouf mos na keneen mos na kon na xam ne ëllëg balaa wéet di ànd ak njabootu boppam kese na fexe rafetal li des ci kanamam parce que li ko fi dese bëriwut ci mu nekk président Sénégal na ko rafetal.